importance bi nga xamante ne nekk benn am na ko solo borom bi subhanahu wa taala leeral ko ci ay xadis ci ay aaya mu ne yéen jullit ñi wadkuru nicmatallahi alaykum na ngeen fàttaliku xéewal bi borom bi subhanahu wa taala dotti seen kaw jamono ji nga xamante ne nekkoon ngeen ay noon fa allafa bayna qulubikum mu tàppe seen xol yi fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana ngeen mujj nekk ci xéewalu borom bi subhanahu wa taala nekk benn boo delloo ci téere tafsir yi dañ lay wax ne misaalu loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bim dikkee dafa fekk ñépp yenu seen bagaas wutali safara yonent bi alayhi salatu wasalaam tàllal ñépp doxo ni leen déet bu leen dem kaay leen ñu ànd jaamu borom bi subhanahu wa taala wéetal ko ñu ànd ñun ñépp tàbbi aljanna ndax borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi dafa ne demoon ngeen ba nar a dugg ci xur woo xam ne ci xuru safara yi la bokk waaye borom bi subhanahu wa taala musal leen ci loolu mbokk yi bokk na lii wane solos jullit ci nekk benn mooy ne loolu dafa am ay ngañaay yu rëy aduna ak àllaaxira bokk na ci loolu ci benn jullit ñi ci la ñuy mën a jaamoo borom bi subhanahu wa taala ak it mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom mooy nekk sabab ñu nekk benn waaye résultat bi it day wane taaru lislaam wane taaru jullit ñi ndax lii benn la jullit ñi du lenn lu dul tegu ci alquran ak sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam buñ ci tegoo nag jaamu yàlla yi dañooy nuroo ni ñuy royee yonent bi alayhi salatu wasalaam nekk benn koo xam ne bokkul ci xeet bi mu ñuy xoolee ci biti bu gisee dina gis kat ñii benn xeet la ñii benn bopp la ñii benn rang la waaye bu fekkente ne balluwaay yi du benn képp koo xam ne yaa ngi extérieur jullit ñi li ngay gis mooy jullit ñi nekkuñu benn te loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy dund ci jamono moo tax borom subhanahu wa taala ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu